asalaamaaleykum waaw ñun ay parents d'élèves lañ gis ni école bi ñax mi wër na ko ñu bëggoon see jàpp nag di si liggéey bañ see xaar kenn ñu doon ñaan yàlla nag yàlla dimbali ñu si. d'abord sëñ bi baal ñu bala ngay continuer rek fii mooy fan ak ban école la nekk. fii mooy Mbao Concorde. moo nekk si école bi école 2. waaw nekk si sunu gox bi nag. mu wër ko nii. sonal ko trop ñax mi sonal ko trop ñu gis ne école mi ngi ibbi. ñu ne nag nañ si def suñu yëfu bopp ba kuñ si fekk ñu jël. donc ñaan ndimbal nag taalal loxo yi. ba ñëpp loxo yaa ngi ni ñu taalal ñëpp. ku nekk war a ñëw dimbali ñu si. lott nañ si nag lott nañ si trop gis nga ak suñu moyen de bord nañuy liggéeyee nii. waaw ñu ay volontaire ñu taalaloon loxo yi bu ñu si mën a dimbale rek ñu dimbale ñu si. waaw pour si école ubbee daal. di gars yi di wax ibbu tey jàng tey. ñu def ko. incha allah waaw jërëjëf la ci sànni yow. waaw maa ngi leen di gërëm leen sant. fii mooy école Mbao 2 école Malo Diop. Medina Mbao Gare. ñun nag ñun ñooy parents d'élèves ñu commencé liggéey si école bi. bëgg nañu am ndimbal nag fépp lu mun a xam mun nañu mën a jàppale bu ñëw jàppale ñu. et puis bu ñu amee matériel baax na lu ñu mun a am tamit baax na parce que affaire yi sonn nañu te nit ñi bëriwuñu te matériel tamit manqué na trop. population bi koo xam ne mun na am na volonté mun na ñëw jàppale ñu ñëw jàppale ñu quoi loolu lañ def. jërëjëf ndax maire bi ñoom dugal nañ seen loxo ci liggéey bi. waaw mairie bi demoon na jotoon na fa dem wax leen ko mais ba léegi gisuñu leen de ñu leen di xaar rek xamuñu ne fan lañ toll mais demoon nañ wax leen ko mais ba léegi ñoom gisuñu leen. waaw mais naka nga gisee en tant que maire yi nekk ci gox sa gox école nekk fa mel ni ay jafe-jafe ñu woo la boobu ba léegi ñëwoo ba école daanaka tijji na naka nga gisee loolu yow. waaw lu mel noonu nag neexul nag man bu doon sama sago ñoom ñoo waroon jiitu ñu sax bu ñëwee ñu fekk leen fi. mais ñoom bu ñu ñëwul ba léegi te ñun parents yi dañu ñoo fi nekk te ñun tamit suñu doole demul noonu. day xaw a métti quoi ñu ngi laaj ñoom tamit ñëw jàppale ñu si. bu ñu am matériel baax na ñoom tamit bu ñu amee tamit loo xam ne mën nañu ko indi si école bi indi ñu pour suñu la amul lu si doon yokk. jërëjëf te kon ñu jàllaat suñu beneen tontu rek papa nuyu na la. waaw ñu gis la nga nekk ci école fii di bay nag lépp rek génn ñax mi. ak ndox mi nga xam te ni moo nekk ci biir école bi. ngir xale yi mën a jàng ubbi tey jàng tey lañ wax waaye dafa mel ni nar ngeen ci am ay jafe-jafe naka nga gisee yow école bi ak jafe-jafe yi mu am. waaw jafe-jafe yi de moom daanaka at bu nekk nii la. at bu nekk daal nii lañ koy defee balaa école di waaj a ubbi. dañuy daje fii rek xale yi. ñu am volonté. ñu ñëw désherber école bi. ba xale yi mën a dugg ci classe yi. waaw chaque année moom nii la. waaw kon nag ngay woo ñan ci ndimbal gi. waaw ndimbal bi moom population bi yëpp. képp ku ci mën a jàpp rek. nga ñëw jàppale ñu fi. parce que moom vraiment gis nga ñu fi daje. quartier yi bëri na waaye gis nga ñii rek ñoo fi daje. kon yaakaar naa bu fekkee am nañ ci ndimbal. ku ñu ci mën a dimbale daal. dina baax. waaw ndax délégué de quartier yi nekk fii ci gox bi ndax ñoom yëg nañ ko wala tamit seen réaction ñoom ci mbir mi lan la. waaw man délégué de quartier la. man maay délégué de quartier Rue 10. délégué de quartier Darou Salaam aussi mu ngi fii toog. délégué de quartier Medinatul Munawara. nee na mu ngi ñëw. donc daanaka ñetti quartier yooyu. à part Medina Mbao Gare. ñoo sax école bi. waaw ñetti délégué yooyu daal. ñu ngi fiy teew. Medina Mbao Gare 1 nag. dañoo am solo seen école. waaw xëy na délégué boobu aussi avertiruñ ko moo tax ñëwul. dëgg la mais xëy na bu ko yeggoon dina fi teew. nga fàttali ñu tudd papa te wax ñu loo doon ci quartier bi. waaw man loo xam délégué quartier Rue 10. Rue 10 waaw jërëjëf papa. ok waaw. que ba ñu commencé ba léegi mairie bi dafa déployé benn machine bu mag. tegal ñu ko fi depuis lor bu tawee. ñu dina ndox mi. ba tax na boo xoolee ren nii ndox mi teel naa jeex ci école bi. ba actuellement fu mu nekk ñu ngi liggéey ko Azur ñoom ñoo ñu indi ci yeneen 3 moto boobu ñu boole ko bu fi yow muy 4. pour ndox mi nekk ci école bi ak bi nekk ci environnement bi yëpp mën a deñ ba nga xam ne dina mujj mais jeunes yi nañ génn. école suñu école la du école Macky Sall la du école Abdoulaye Pouye ñun la suñu école ñun jeune koñ ñoom ñoo war a génn ñu defar suñu école comme ni ko ñeneen ñi def rek mais buñ ko wéer ci maire wala ñu wéer ko ci Macky Sall man déedéet dama ni déedéet suñu koñ la nañ dëkk nañ mel ne comme sama Thomas Seydina Omar moom ba mu gisee jekku rek moom daa ñëw def directement ne gars yi kaa la ñu ñëw moo ak ay gàngooram man loolu laa gëm dëkk boo ci dëkkee yaay defal sa dëkk ba pare waaye dëgguma la foofu mais nga foog ne lenn li
du nekk gàcce ci maire wala boog sax ci suñu kilifa yi nekk fii ci gox bi te yàlla may leen doole muy seen ay ndaw ñoo jóg ut seen ay lu mu doon muy matériel lu mu tuuti ñu lijjanti ko ñëw fii di bay école bu toll ni ci biir gox bi di Mbao yow gisoo na maire bi dafa waroon jóg jàpp ci combat bu baax a baax balaa xale di jóg di ko lijjanti seen bopp. man benn côté doon naan jàpp weesul dudul ñu ne dafa taa mu ngi moto pompe ñëw teg man loolu laa wax jàpp def naa weesul loolu mais dama ni koñ waruñu cee xaar président waruñu cee xaar ministre ñun suñu bopp ñun jeunes yi ñun ñoo war a jël defaral suñu bopp ndax président bu la tabaxee école di ngi la ay professeur di la fayal professeurs yi kon yow am na loo xam war nga ko mën a apporter ci biir école mais bul jëpp rek jël yëpp rek teg ko nguur loo tax ma ne loo tax sama biir wax ma naan la damay sant Omar sama turandoo ndax moom ba mu gisee jaaduwul rek moom daa wàcc sur le terrain xaaru ci état xaaru ci kenn état bu ñëwee fekk ko ci kon ñun dañuy xaar monsieur le maire na ko ñëwal suñu école la moom it mu def ci lu mu ci mën naan yaa mu ngi def mais na def lu raw lool loolu lañ koy wax na def lu raw lool Mamina Diatta mooy président APE président des parents d'élèves de cette école bon ni ma gisee kii bi école bi dafa nekk dañ ko tabax ci benn presque camp boo xam ne kii toujours ndox bi foofu la taa day taa chaque année donc y a problème ndox problème ñax problème environnement tout cela léegi loolu loolu moo tax ma ñu gis dama bëgg ñu parents d'élèves yi yëpp ñëpp impliqué wu pour ñu mun a génne ci situation école bi parce que école bi comme ni ngeen ko gisee partout d'ici par exemple l'ouverture parents d'élèves yi suñu jàppalee élèves yi duñu mën a jàng te ay tout tànk lañu léegi loolu laa bëgg ñëpp ñëw jàpp te loolu moo tax ñu commencé ni di jàpp voilà ñëpp fekk ñu foofu ñoo fekk ñu ngi soobu ci liggéey bi. waaye avant ngeen dem kon ci parents d'élèves yi est-ce que dem ngeen ci monsieur le maire wala ku mel ni moom ak kilifa yi nekk ci yox bi ngi ñëw jàpp ci liggéey ba pare. dem nañ ci monsieur le maire daaw bind naa monsieur le maire jusqu'à 2 fois 3 fois relancé naa ko mais mënuñu ko jot parce que kii bi secrétaire yàlla nekkoon secrétaire bi nee na ma monsieur le maire amul jot des voyager di ñëw tout cela mais ren ñëw na semaine bi passé ñëw na bu gis situation bi nu mu mel mais dafa newoon dafa am ñoom lu ñu war a def mais balaa ñu def loolu mu fekk ñu foofu mu fekk ñu ci liggéey bi waaw kon daal mooy rek kon xaaru leen gouvernement bi yéen da ngeen a ñëw ngir defara seen i doom bala ñuy màgg di gis loo xam te nii du leen neex ëllëg ñu ne suñu waajur ñoo ñu ko fi bàyyi voilà école bi suñu école la ñun balaa kenn ñëw fekk balaa kenn ñëw defar fii ñun ñëw war a jëkk defar pour suñu doom léegi bi képp ku ñëw fekk ñu ci liggéey bi waaw jërëjëf papa salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. présenté waaw nuyu man la Omar Ndiaye responsable fii nii ci kër Mbaye Fall nekkal fii Ablaye Pouy waaw école bi ñu ko gisee mu taa donte ren nawet bi ndox mi bëy na lool ñëpp gis na ni mel ren. def nañ si ay jéego ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii parce que am na loo xam ne ñun ñi fi dëkk ñoo ko mën a ñun ñoo si war a mën a taxaw liggéey si. kilifa yi doog suñu mën a fekk si parce que école bi du école monsieur le maire du école président de la république suñu école la ñun ñoo ko moom école bi waa Kër Mbaye Fall ñoo ko moom kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom ñoo fi war a njëkk a taxaw ànd liggéey defar école bi kenn ku si nekk ku bëgg ñëw jàppale ci école bi nga ñëw jàppale ci école bi def nañ ci ay jéego nag ndax ñun dem nañ ci directeur bi waxtaan nañ ak moom pour ñu xool ban structure la ñuy doxalee pour ñu école bi mën a génn ci problème yi mu nekk waxtaan nañ defar nañ ay carte soutien pour joxe ko ci gox bi yëpp ñëpp gis ko ñëw taxaw ci école bi bu am lu waaye mu am def ci ñu ab suñu ay propre moyen ñu dem ci ñu commencé liggéey école bi monsieur le maire nag ñëw na fi gis na école bi ñu ngi def ay jéego ñëw na fi indi na fi waa ñu bëri ñëw xool école bi ñu xool comme mën nañ sëkk école bi defar ko ba nga xam ne problème yi dootul am mais lépp loo gisee dañuy def nànk-nànk ñu commencé nànk ak nànk ñëpp jàpp si ndax mbir mi du mbiru diw la wala mbiru diw mbiru ñëpp la ñun ñoo ko bokk kon ñun ñëpp si war a ñëw taxaw jàpp si ñu liggéey ko ndax suñu doom yi fii nekk di jàng si loolu moo gën a am importance parce que bu ñu bàyyee nii école mu mel nii tey jii nii suba suñu doom yi yëpp dañuy toog duñ dem école
moo tax ñun ñu jóg taxaw si pour ñu mën a bay école bi ba li nga xam ne après mën nañ ko lijjanti ñu dem topp si nga xam ne ñun ñoo fi nekk ñu mu si taxaw